mbokki Pikine Géejawaay Gounass ñetti mbaar Darkase Walidaan Ceddo ak lépp lu ko wër seen préscolaire franco arabe Daaru Salaam nekk ca Médina Gounass 1C den nag jàkka ibaadu yi ca quartier Samba Wade moo leen di yëgal ni dina ubbi ay buntam le 14 octobre 2021 bii mooy deuxième année bi nga xamante ni ay jàngalekat yu xereñ yu am expérience ci tàggat ak yor ay gone muy xale yi am ñeenti at jàpp juróom ba fukki at ak juróom di góor ak jigéen bu dee franco arabe bi nag inscription bi 12000 francs la weer bi 3000 francs lay fay bu dee préscolaire bi inscription bi 12000 francs la weer bi 3000 francs moom lay fay xale buñ ci inscrire nag ñi ngi sàkk mu indaale benn extrait de naissance ak ñaari photo carte d'identité inscription bi 12000 francs bi nag nii lañ ko séddalee 4000 francs mooy inscription bi 2000 francs mooy blouse bi 3000 francs di paiement juillet bi yeneen 3000 yi nag mooy fourniture maanaam jëfandikaay yi xale bi di war a jàngee lu ci mel ni album cahier ardoise bi crayon craie ak yeneen ya ca aju kon nag mbokk yi képp koo xamante ni am na yéene indi sa doom ci suñu préscolaire bii nga xamante ni ay borom xam-xam yu màcc ci wàllu tàgg ak jubbanti gone ñoo fa ne mën nga woote ci numéro bii di 78 403 39 67 78 403 39 67 bindu ba nag door na te place yi dañ ko yemale